wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. Touba ca kanam. waa Nooru Daarayni Touba ca kanam te ci seen biir laa bokk kon kenn laa ci yéen kuy wax ci seen biir waaye di taalibe boo xam ne it sañ naa soññi bokki taalibeem gis ne daal yëngu la boo xam ne daal bañ tàmbalee gis yëngu bu ni dalee sunum xel gisaguñ ko ndax li ñuy laaj taalibe yi ñi ngi koy def ci sëriñ bi ak ci yoon wi ak ci dëkk bi kon nag ñu soññi suñ bopp soññi suñuy bokk soññi suñ bokki dëkkandoo soññi suñ bokki taalibe lu ma joxe woon na ko fàtte mel ni mësu koo joxe te mel ni mës a joxe rek nag ndax sëriñ bi kat bi muy ñaanal ñi koy liggéeyee it waqdi xawaaija lazina daamu fi xidmati la wax waxul nga def tey bàyyi suba dana sama borom fajal ma aajo ñi sax ci di ma liggéeyal kon nag joxe tey bu subaa nga ne joxe woon naa wala at mii nga joxe ba at mee nga ne joxe naa loolu da ngeen a war a njëkk a xam ne li ñuy def demul ci poosub kenn du ko jariñoo ku dul yéen ñi koy joxe jox ma defal la ba noppi nga amaat ci tuyaa ba nag lu yomb la jëf yëpp nag jëfal sëñ Tuubaa ci gën a sakkan gën cee wóor gën cee dalum xel ndegam moom la ñuy liggéeyal nag te ci biir liggéey bi nag kenn duñu ci ëpp intérêt zahir loolu day mel ne kon wenn saan nga jëm ci ñaar rab la kon nag nanu góorgóorlu bu baax a baax fàtte lañ defoon te xool ci suñ kanam mboolem mbokki taalibe bi ñëwit kenn ku ne na nga sóoraale ñaari téeméer yi ngay dugal ci Touba ca kanam bala ngaa ñëw dugal ko wala boo egsee dugal ko waaye bul ñëw mukk Touba di delluwaat te wàll wi jëm ci Touba ca kanam joxe woo ko ndax loolu mu defaloo ko kenn sa bopp nga ko defal godoro yi ngay romb mi ngi ci ndox mi mi ngi ci suuf si mi ngi ci ñi néew doole mi ngi ci kon nag defaloo kenn sa bopp rek nga koy defal bu kenn ñëw Touba ba dellu te génn ma ñaari téeméer dugal ko ci wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. Touba ca kanam.